bëggee gars yi naa si lépp jàmm suspect ko si lay bien maa si suspect bien gars yi sant yàlla taw feex lépp jàmm gars yi yéen suñu mbokk mbëri yi laay waxal yéen ñi nga xam ne yéen ay te arène bi moo tax sama waay jaay ci yéen pourtant yéen nag dañ leen a bëgg a def ay mbir yu nga xam te dañ leen jàpp mu ubbi leen dóore te loolu wul leen ko mën a naw bañ leen ko ci bu mu jotee parce que dafa jot waaw xam nga yéen nit ñi dañu di topp mais topp gi nekkul ne lu ngeen dugg rek lu dugg ci de seen maay ni day dem xanaa yéen xanaa du ngeen xool xanaa du ngeen xalaat bu ngeen di bëri cofeel gi moom day ñëw mais bu ngeen bëriwul am nañu wax bu ngeen ko defee man ak sama yeneen i moroom moom cofeel gi day dem waaw ba bëri bari waaye ci nii moom wax saa dëgg rek cofeel du ma ko ci gis te yéen su ma sañoon lii du ngeen ci mës a dugg parce que yéen war ngeen a mën a bëgg seen réew fonk seen réew waaw dafa bëri nag nekkate borom bopp la waaw nekkul ne dafa demul rek parce que muy kaas waaw boo déggee li muy waxee xam ne borom baax la ndax boo déggee ni mu waxee loolu noonu xamal ne deuxième bi woo nañ ko waaw ndax buñ ko wul woon deuxième bi du xam deuxième bi ñu ko doon woo pour mu lan pour mu nopp waaw parce que daa jukkoon na wax moo tax moo ko ama wala dem nu woon gaay nañ gën a fi si ñaaw nga waaj fu mu jaar rek lay wër te noonu bu ko may fu mu jaar xam nga dina bëri yam leen fi ngeen war a mën a yam te bu ngeen di bëri dañ leen di topp mais bu ngeen bëriwul ani ko si bu cadre ko bu ñu ci duggee ñun moom mun leen fexe ba topp leen waaw topp gi daa fu mu yam de bu leen foog ne lu ngeen def rek dana koy def déedéet loolu wees na amoon na temps boo xam si moom lu ngeen def rek nit ñi dañuy def moo ko musicien mais léegi si nit ñi dañu am xel moo xam si nekkul lu waaye def rek ñu yëm ko def nit ñi dañuy changé waaw nit ñi léegi dañuy xalaat temps bële ak temps bi bokkul na de ñii léegi si comme am ko booy def lu am njariñ nii buñ ci intéressé woo rek mën nañoo dikk mais buñ ci intéressé wu seen yónnee aussi waaw te xaalis warul leen a jaral yi quoi waaw te xaalis la waaw bëgg a jaar suñu taw jàll bu fekkee yéen a gis seen bopp ci ëst ñu naan yéen lañu topp dafa jàll ñun léegi kenn ki rek lañu topp muy kii xoolal sëñ bi ñu senes bi dañ leen topp ci ay moment la ñu topp nekkul ne moment bépp la ñu toppee li ma lay wax li ma lay rappelé ba léegi ay moment la woon xoolal en temps bu xam si lu ngeen def nit ñi dañ koy def ay wat ñu wat tuba yi ñu ko tubay ci ay moment la woon léegi si bu ngeen doon bëri bu ngeen defee daal mën ko def mais ak moment bu ngeen bëggee def daal dañuy bañ jox leen neexal leen mu yem ci yéen ngeen bëgg ñu influencer pour ñu lan pourtant ñun dund ay dof léegi nit ñi nañu xalaat service bi dañuy xalaat oublier seen xel mi ngeen xalaat bu baax a baax xam ne li ngeen def du ci masa d'accord ñun duñ ci masa d'accord waaw ñun service bi te lii yëf yi dof dëggantaan la nag waaw bu ngeen yaakaar ne ñun tamit ay mos la tamit duñ ay nit ngeen wax na ko waaw yàqu ngeen ko nag waaw dafa am ba félicitation yow borom baax la waxoon nga ko luñ gisit ñun moom nit duñu xëcc ñun moom ndax léegi xale yu ndaw ñoo xam lu baax ak lu bon topp ñu riirandoo yaa ngi dégg ñu riirandoo lañ topp waaw kii Sonko waaw man mujj naa bëgg beñe taw ma laal beñe mais mujj naa bëgg beñe loolu xam ko c'est ça ni tey waaye bii rek te réew ñi fi lii nii rek ñu ne nii man moo jaaxal noonu bari lool te waa ji bii rek leen bëgg lii yow Sénégal xaalis kaasa la mais ñi ko yoroon ñoo ko yor ba léegi parce que la Sénégal ngay gis boo jugee ci góor gi wàcc keneen ñëw mu dem ca moom wala mu yëg ne mu xam ne tuutee ci des mu daw wuti feneen
parce que Sénégal yi ñoom du doylu ci boppam doylu nañ dugal ci wàllum xaalis lu waay yor mi ngi yóotuwaat leneen te nekk nguur Sénégal buñ la falee ci nguur Sénégal seen waa kër dañuy kontaan te pourtant dañoo waroon a jooy parce que lan liñ la teg dafa metti dafa diis nga war ko lijjanti mais léegi dañuy kontaan parce que lan waa famille bi danañ lekk ay ginaar danañ am xaalis danañ noos danañ def ay xew yu toj waaw lu ñu naan dawul sol dañuy sol lu ko raw da ngay gis ko nekk li nga xam ne mooy ay ministre ay weer mu dajale ay kër ba pare ne lan salaire xalaatu waaye loolu du salaire surtout ci nguur gi nag nguur gi la ëpp jëf yooyu moom ci nguur gi la ëpp te lii dafa war a sensé waaw yéen mbër yi yëpp nag laay waxoon ma sensé leen ak képp ko xam si rek bokk nga ci mbir mi waaw ndax ñun ñëpp waaw xam nga fenn fi jëruñu fa egg waaw yéen war ngeen mën a xalaat nekk ay nit ginnaaw waaw bu fekkee ay nit ngeen war ngeen mën a xalaat waaw xam nga fii ñu leen bëgg bari nan de mais lii bu ñu koy def nit ñi dañuy di génne seen xel waaw mais bëgg a nekk fii ñu leen di influencer yéen mënu leen influencer benn xale pourtant dañ leen topp de mais topp ci dafa am fu mu yem maa ngi leen koy rappeler sànq ba léegi topp ci dafa am fu mu yem loolu nga war a xam nekku ne chaque jour dañuy fëngër di dem topp kii daal moom mën nañ koy topp chaque jour waaw ba yàlla def jàmm buñ gisul leneen ni dan dootuñu ko topp waaw te buñ ko wóolu ba xool ko nii rek xamal ne waaw am lu tax waaw ñun képp ku ñu topp ñu gisul ci yow lu ñu neex du suñu topp kii leen topp daal ba waaw ba gis moom li nga xam si neexuma waaye fi toll daal bu neex la si te cox li nga ñu dugg waaw yàlla ko def ci xamli diaani waaw ku neex ak ku naqari waaw ma jukkee rek dal si waaw parce que pour nag bett ngeen ma lool nag waaw yaakaar naa ngeen dem rek xam nga fecc ba ngeen dem ngeen bànku ngeen waaye génn def ay conférence de presse di wax man damaa tiit si Sénégal arrêtez gars yi lii ma nekk na vidéo bu fekkee neex na ngeen am yaa di partager ay parce que lu defoon bi c'est simple